سيدنا ومولانا من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ba tey ci waxtaane dundug jàmbaar jooji di am di Cheikh Moustapha ñu tolloon nag ci liggéeyu raay bi war a dugg ci liggéeyu jumaa ji ba nga xamee ne Cheikh Moustapha liggéey na raay bi nag ba noppi ci anam yooyu ñu leen ko waxee woon doonoon anam yu metti daje crise bi ba am na sax ñu ko daan sànni ay baati ginnaaw naan Cheikh Moustapha danañ ko jàpp ba ci ku ndara kàmm ndax kenn amul lu mu lekk àll bépp mu gas ko naan day defar yoonu saxaar moo tax keroog bi nga xamee ne tombaroo bi nga xam ne mooy déverser xeer yi war a dëgëral yoonu saxaar gi keroog bi mu kornee wax nañ ne dafa fekk Cheikh Moustapha di dibbaate ñam yi mu laajte yëngu boobu lu mu ñu ne ko tombaroo bi déverser xeer yi war a dëgëral raay bi la Cheikh Moustapha ne ndax yàlla deesuma jàpp ba di ma sulloo ay pax ba tey ci ay taxawaayam da nga gis ne Cheikh Mouhamadou Moustapha diir li muy nekk ci xilaaf ak sëriñ bi mooy imam bi jiite ca jàkka ja ñi daan jàng tamit moo leen daan tëralal boppam kër gi tamit wax nañ lu mu bëri ay nit bu waxtu xéewlu jotee mooy tibbaate ñam yi moom Cheikh Moustapha nga gis taxawaayam xam ne mësul noppalu benn yoon dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal suñu borom wax nañ ne bi mu nekkee ci tawat ji bi ñu fa andee médecin mu di ko seet la mu wax mooy coono laa gis ak ñàkki nelaw Cheikh Moustapha ne ñoom de am nañu xam-xam ndax waxtu wu ma fi wutoo sëriñ beeg léegi fàttalikuwuma fi fu ma fi tëddee di xaar nelaw kon taxawaayam ci yoon wi doonoon dimension bu exceptionnelle ginnaaw bi nga xamee ne nag weesu na jànkonte yi mi jànkonteel ci taxawal yoonu saxaar ci la jublu nag ca liggéeyu jumaa ji nga xam ne Serigne Touba waxoon na ko jox naa la ndigal ci lépp lu koy tax a am waxoon ko itam sama loxo damm na ci sa loxo damm ginnaaw ba loolu weesoo ak itam jafe-jafe yi mu amoon ak tubaab boobu yi di tëllëri ba ñu doon dem tribunal muy jafe-jafe yu daloon ci kawam waaye loolu lépp taxu koo dellu gannaaw ba yoonu saxaar gi taxawee nag ci ñaari fan ci kori ci atum 1350 dëppoog le 9 février 1932 la woote ca Touba moom Cheikh Moustapha ba ñëpp dajee mu wax leen ne liggéeyu Sëriñ Bamba bii ci laa bëgg a jublu wax leen ne yëguma laay bañ ndax dëgmal naa ko te dootuma ko wan gannaaw lépp lu ma am danaa ko ci def lu ma waay joxit danaa la ko ci defal keroog itam la yabal Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Massamba ci xeer ya ca ndokk loolu moo waral Cheikh Mouhamadou Fadal daan wax ni xeer wu njëkk wa mën a xeer wu mujj wa mën a wu njëkk wa mooy ba Serigne Touba njëkkee joxe ndigal ci jumaa ji xeer wañ ko doon wan Cheikh Mouhamadou Fadal moo demoon ndokk moo ko andi woon foofu tamit di liggéey bu am solo ndax booba mag ñi ndokk lañu daan yenoo xeer yi di ko andi Touba te diggante ndokk ak Touba war naa def lu toll ci 8 kilomètres
nga gis mag ñi seen pas-pas ak seen taxawaay. njàmbaarug Cheikh Moustapha nag ci liggéey jumaa ji booba ay sas yu ñuy dajale muy ay millions booba amul lépp Cheikh Moustapha mi ngi ko tegoon ci ay aleer muy am mbay kon stratégie bi mu tegoon mooy toolu àllarba yi waaye da nga gis ne loolu lam ko jural mooy en 1938 le gouvernement français sélectionné woon nañ 250 agriculteurs muy ñaari téeméeri baykat ak juróom fukk ci réewi Afrique yi nga xam ne France yilifoon na leen ngir décorer leen ci ordre national du mérite agricole ci 250 agriculteurs yooyu numéro 160 di Cheikh Mouhamadou Moustapha te booba Cheikh Moustapha li muy bayu ko di ko def ci boppam la muy bay dañ ko daan bay di ko jaay di ko def ci liggéeyu jumaa ji Cheikh Moustapha nag jublu ci jumaa ji jublu ci reconnaissance fi ñu war a def place jumaa ji ci le 19 février 1932 daal di tàmbali gas fondation bi wax nañ ne tàmbali bi liggéey bi ngi ci le 4 mars 1932 ci lañ tàmbali liggéey bi gas fondation bi ndax boobu wax nañ ne mag ñi dañuy gas soog a tàmbali teg xeer wi ci lañ wax ne mooy le 25 mars 1932 Cheikh Mouhamadou Moustapha ci boppam moo teg xeer ba liggéey bi nag di dox taxawul benn yoon ba en 1939 ci la seconde guerre mondiale bi dugg si Cheikh Moustapha wax nañ ne ci la taxawal liggéey bi te it la taxoon mu taxawal liggéey bi doonu woon ay ñàkki moyen waaye Cheikh Moustapha dafa wax ne ay nit boo seq ak ñoom jàmm ñu lay jàppale ci mbir mu dem ba musiba dal ci seen kaw nga continuer sab liggéey day mel ne la leen dal yëgu ko looloo taxoon mu taxawal liggéey bi nga gis ba tey diplomatie bi mu doxee nga xam ne Cheikh Moustapha bépp qualité bu ñuy décrire ci nit rek ci wàllu nite mi ngi woon ci moom yàlla dogal nag bi guerre bi di jeex en 1945 Cheikh Mouhamadou Moustapha wuyu ji boroomam fekki way juróom wu tedd wa di Cheikhul Khadim Cheikh Moustapha it bi muy dem wax nañ ne jumaa ji raase na ba ñu tàmbali koo kuule moo tax sax Cheikh Moussa Ka di ko wax ni Cheikh Moustapha fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi kook alxaaji Cheikh Moustapha tabax kenoy jumaa ji yenn fa bàyyam mu bàyyi kook alxaaji mu ne tabax na ba tàmbali ay fenêtre ca wet ga fiite gànnaar daal di gedd ay xeer kon nga gis Cheikh Moustapha taxawaay bi mu amee ba jumaa ji toll foofu société bi nga xam ne moo doon liggéey jumaa ji it mi ngi tuddoon société dragage la tuddoon moo doon entreprise française boo xam ne moo yoroon liggéey jumaa ji bu dee liggéeyu raay bi entreprise bi ko yoroon Batignolles lañ koy woowee mu doonoon entreprise française boo xam ne daan dox ci travaux publics ak génie civil ñu créé woon ko ci en 1871 mu impliqué wu ci projet d'infrastructure yu bari tamit ci Afrique entreprise boobu di Batignolles moo yoroon liggéeyu raay bi entreprise bii di dragage yoroon liggéeyu jumaa ji yàlla na yàlla fayal ñu
jàmbaar jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha